يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu indil weer wu tedd wii muy weeru koor weer woo xam ne weeru yërmande la weer woo xam ne weeru njëggal la weer woo xam ne weeru gore la ci safara comme ni ko sang bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ci hadis di wax ne weer wi mooy weer woo xam ne awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar gannaaw bu ñu santee borom boobu indil ñu sewetaas googu ñu ngi julli ci sang-sang yi kooku mooy yonti yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu mbokk yi maa ngi dellu di dénk sama bopp maa ngi leen di dénk maa ngi fàttali sama bopp waaye maa ngi leen di fàttali ragal yàlla ak topp yàlla te ragal yàlla mooy nga xam ne yàlla mooy suma buur man maay jaamam def ma bind ma jaamu ko am lu may tere ma bàyyi ko am lu may digal ma def ci suma kéemtalaay kàttan mbokk yi nañ bàyyi xel ne yàlla buur bi de subhaanahu wa taala moo ñu wàcceel weer bi la nga xam ne mooy weeru koor muy weer woo xam ne boo ko seetloo weeru muñ la ndax lu tax mu nekk weeru muñ mooy am na lu bari loo xam ne danga koo miinoon mu dagan ci yow su weer wi xasee taxaw dafay xaraam ci yow dootoo ko ñimeñ a laal doonte woon yaa ngi ko am lu demee ni comme lekk lu demee ni comme naan lu demee ni comme wax mbóosóor lu demee ni comme dox mbóosóor lu demee ni comme wax sa làmmiñ loo warta wax yii yëpp borom bi subhaanahu wa taala daf la koo tere ci bëccëgu weeru koor moo tax bi muy wax ci hadisul qudsi yi muy wax ne weeru koor maa ko moom man yàlla maa koy fayal sama bopp ndax xam na ne ponk lislaam yi juróom yëpp moo ko moom waaye dafa tànn bii ngir mu ne yow daf la digal nga bàyyi lekk nga nangoo bàyyi lekk mu digal la nga bàyyi naan nga nangu ko bàyyi mu digal la nga bàyyi bànneex yi nga daldi ko bàyyi bànneex yi te mu ne dara taxul nga def ko lu mooy rek gëm borom bi subhaanahu wa taala ak ragal ko moo tax mu ne kon as-sawmu lii wa ana ajzi bi naka noonu tam weer la boo xam ne weeru muñ la ci bépp façon ngi xeeti coono boo xam ne dana wàcc ci doomu aadama bi lu tax mooy yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo bigal jaam bi wax jaam bi ne ko moom mi nga xam ne muñ kan la te yàlla ne inna la ama sabirin yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi kon ku mos a muñ ci ay coono yu ñu la teg te muñ buñ ko waxee rek mooy coono baxal xel ne soo ko muñee te yàlla tax yaa ngi ànd ak buur bi subhaanahu wa taala ku ànd ak yàlla nag doo tiit doo ragal te doo jàq ndax yàlla mooy ki jar a àndal koo xam ne boo dundee moog yow la soo dee itam moog yow la kon kooku ku ànd ak moom waroo tiit waroo jàq yàlla moom moo wax ci alquran sootu zumar mu ne innama yuwaffa as-saabiruna ajrahum bi xayri xisaab mu ne ñi nga xam ne ay muñkat lañ nga xam ne lu ma leen togg danañ ci jéem seen kéemtalaay kattan doonte woon neexul leen waaye danañ ko muñ def ko mu ne ñooñu dee dinaa leen fay seen i jëf ci lu du sax ma xisaab leen maanaam du ma leen topp kon yàllaa ngoog subhaanahu wa taala ci lii nga xam ne mooy weeru koor nga xam ne naa fekk du ko def ndax léppam muñ la ndax léppam coono la miin lekk miin naan miin ay bànneex loolu yëpp nga mën koo bàyyi suba ba ngoon minal fajri ila xurubi samsi dëgg kudut muñ mën a def loolu ibnu rajab rahimahullahu dafa wax mu ne koor dafay ànd ak muñ koor dafa ànd ak muñ mu ne te muñ buñ ko waxee mu ne muñ ñetti xaaj la mu ne te ñetti xaaj yi yëpp soo ko seetloo da nga ko fekk ci biir weeru koor muñ ñetti xaaj la ñetti xaaj yooyu mu ne benn bu nekk soo ko seetee mooy da nga ko fekk ci biir weeru koor mu ne def weeru koor moom moo dajale yëpp mu ne ba ca njëkk mooy fa inna fihi sabran ala taatillahi mu ne topp yàlla muñ ba mën a topp yàlla jaamu yàlla loolu benn la ci xeetu muñ yi am na koo xam ne su gisee leneen lu koo xam ne bànneexi bakkanam la wala neex na bakkanam loolu sax jar na ko mooy yàlla jar na ko bàyyi topp yàlla daal di dem topp loola soo waxee mu ne gannaaw lii ma tuub ndax yàlla mu ngi ubbi bunti tuub yi waxtu woo tubee mu nangul la mooy tubee mu nangul la de waaye moom yàlla mi ko wax moom moo wax ne mu ne tuub ki ma koy nangul mooy ki nga xam ne dafa def te lim def daf ko réer maanaam daf ko réeree xamul ndax lu baax la xamul ndax lu bon la gannaaw gi la ko xam nag mu ne kooku dee mooy ki nga xam ne dinaa ko nangul tuub waaye tuub goo xam ne li ngay def wóor na la wóor yàlla ne xam nga ne baaxut
ngay nax sa bopp naan yàlla boo tuubee mu nangul la daal la nangul de waaye fa sa ngi tuubee yàlla mu ne moom du ko nangul kenn kon nag mu ne nga muñ ba mën a topp yàlla borom bi subhanahu wa taala te xam nga ne topp yàlla lu métti la mu ne ñaareel ma mooy nga muñ ci lépp loo xam ne yàlla buur bi subhanahu wa taala daf ko xaraamal ci yow daf ko xaraamal itamit ci aji woor ji nga muñ ko te mooy xeet yi ñu fi doon ci gannaaw mu ne kooku tamit muñ kat la de mu ne beneen bi mooy ci aji woor ji mu ne ngay muñ goo xam ne mooy muñ ak mu ne xiif nga muñ mar nga muñi tamit ci ñàkk kattan li nga xam ne def nga ko te dara taxut dara warulu ko la may ñàkk lekk ñàkk naan gi nga indoo moo tax nga ñàkk kattan googu sa jëmm ji tamit ni nga ko soxlaa woon ci ak ca wartande doo ko mën a am kon mu ne muñ gii suñu ko seetee ñetti muñ yëpp mu ne weeru koor daf ko dajale moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëm ki koy def ba ne man maa koy fayal sama bopp kon yeneen jëf yi yëpp mën naa am yàlla dana jox ku ko fay demal fayal ma julli demal fayal ma asaka fayal ma aj maka waaye koor yàlla mu ne man maa koy fayal sama bopp moo tax mu ne la xuluufu fammi saa'imi atyabu indallahi min riihil miski yàlla borom bi subhanahu wa taala fonk weeru koor ak ñi koy oor tax na sax mu ne wallahi ki nga xam ne mu ngi oor xet gi génnee ci gémmiñam buy wax ak yow doo mën a jàkkaarloo sax ak moom yàlla mu ne xet googu dee man moo ma gën a neex man nga riixul miski mooy laskoloñ bi gën a neex ci laskoloñ ñi ko wax miski nga laal ko mu ne xet gi génnee ci gémmiñu ki oor man yàlla loolu moo ma gënal kon loolu ndam la loolu daraja la ci ki nga xam ne aji woor la te aji woor ji am na spécial comme niñ leen ko fi waxee woon buntu boo xam ne ëllëg moom laay duggee ci aljana ñuy ko wax rayaan keneen du fa dugg lu mooy oorkat yi moo tax bu boobaa yoon saa salaam nee na am na kuy taxaw ne ana ñu doon oor ñu ne ñu ngi nii ñu leen kaay leen def leen laayeen yéen ci buntu bii ngeen a duggee dañ leen ko jagleel muy spécial su ngeen duggee keneen dootu fa dugg dañoo jël buntu boobu dellu ko tëj kenn du fa jaaree loolu yëpp mu nekk dara ji joo xam ne yàlla buur bi subhanahu wa taala mu ngi ko def ci weeru koor jooju ak dara ji mu am yëpp alquranul karim nga xam ne mooy dusturul muslimin moom yëpp ñu ngi ko wàccee benn yoon ci biir gën a guddi ci biir weeru koor kon loolu tamit li muy wane mooy am solo goo xam ne am na ko solo muy téere boo xam ne benn xaraf soo ko ci jàngee ñu fay la fukki tiyaaba moo tax sang bi mu koy describe di ko wax dafa ne alif laam miim du ma wax ne xaraf la de waaye alif xaraf la laam xaraf la miim xaraf la kon boo noonu alif laam miim rek nga em ci yow bi la gum nañ la ñetti fukki tiyaaba fanweeri tiyaaba yow bindal nañ la ko kon téere boobu moom rek mooy ki nga xam ne mooy téere bi gën ci mbooleemi téere bu yàlla mos a wàccee ci kaw doomu aadama pour mu jox ko ab yonent mu jox ko aw nitam pour mu gindi la teg la ci siraatul mustaqim wala yoon wu jub ak yoon woo xam ne ni duut yoon wu jub nga mën a moytandiku yoon wu jubut dem ci yoon wu jub bi kooku mooy alquran karim moo tax yàlla tuddee ko hudan linnaasi wa bayyinatin min huda mbokk yi beneen yoon gannaaw bu ñu santee buur bi mi nga xam ne moo ñu jox kàttan bañ mën a taxaw file jox ñu kàttan it bañ mën a jàkkaarloo kenn ku nekk di déglu loo xam ne sa njëriñ la yàlla moomu ko jër a sant la moo tax ñun ñëpp war nañ di sant yàlla waxtu woo toll ak xaal boo toll santal yàlla moo tax mu ne la in shakartum la azidanakum su ngeen ma santee gërëm ma rek man yàlla dinaa leen dolli kon fu ñu toll rek nañ gërëm yàlla nañ sant yàlla te xam ne fi nga toll am na ku la ko ñeexee wallahi doomu aadama bu nekk comme borom xam-xam yi niñ koy analyser niñ koy waxee mooy kenn ku nekk 100% la yàlla defal amul kenn koo xam ne li la yàlla defal loolu am na lu ci manqué xanaa kay yow yaa ko xamut waaye kenn koo ñeexee am na lu mu la ñeexee yow sa bopp xattaa ki gën a ñàkk am na koo xam ne nii am na lu nekk waaye am na lu mu ko ñeexee masalan tey misaal wax na ne am na koo xam ne jeexalu dara waaye ndeysaan dem wanag wa sax su ko bëggee fokk mu dem lopitaan ñoo koy dimbale mu dem wanag su fekkee dafa bëgg a tuur ndox fokk mu dem ca lopitaan ba ñoo ko dimbale mu tuur ndox yow ñaar yi waxtu wu mu la ñëwalee da ngay jóg rek na bërit jël sa seeta la dugg ci sa wanag bu fekkee ne di dem àll bala nga def ba mu jeex te dara du la ci war bu fekkee ne tamit tuur ndox la naka noonu nga dal di seetal sa bopp dal di jàpp dal di ñëw mën a julli waaye am na koo xam ne am na lu dul jeex man loolu kon kooku su amoon loolu nga am yow mi nga xam ne amuloo dara waaye waxtu woo soxlaa sa bopp mën a defal sa bopp ndikoon dina ko jaral lim am ci àdduna ak alalam yëpp mu dal di ko jox ndig jëndee ko loolu kon moo tax jaam bi ak fu mu mën a toll bul xool ne dama ñàkk bul xool ne dama suufe bul xool ne dañ ma jox gannaaw waaye yow sante xal yàlla loola te xam ne ma ne loola am na koo xam ne yaa ko tane mbokk yi gannaaw bu ñu sante buur boobu sant ki nga xam ne it mooy suñu sang mooy yonent la muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàllaa ñu boole ak moom te yàlla digal ko mu muñ ci jaamu yàlla ba dee ñëwal ko gannaaw loolu mbokk yi ma delluwaat di digal sama bopp di leen digal
di fàttali sama bopp di leen fàttali te xam ne ñun doomu aadama kat ay jaam dong lañ kenn du ci buur ñun ñëpp ay jaam lañ moo tax yàllaa ngi wax ci hadiis ne yawmal qiyaama danañ taxaw mu taxaw loo malaayka wala moom ci boppam aynal muluku duniyaa ana buuri àdduna yi kenn du ñimee fët kenn du ñimee taxaw kon nag kerek al mulku lillah kerek yàlla rek moom mooy buur subhaanahu wa taala buur boobu nag nga xam ne dafa alu li maa yuridu lu ko neex mu def te kenn du ko laaj lu tax mu mën a rey sa ndey nga da ko xool rey sa baay rey sa doom wax fa tabarakallah rey sa jëkkër ngay ko xool te mënoo ca dara fa tabarakallah xam nga ne kooku wallahi kuñ na ragal ko wallahi war nga koo ragal soo ko ragalu dit dafa fekk na rek ndeysaan seytaane moo la man waaye kooku ku jar a ragal la ndax mooy koo xam ne du diisoo ak kenn te moom lu ko neex mu def te yow nga jaamu kook ñàkk koo jaamu moom la xemale ndax sa jaamu gi yow laay jëriñ waaye jëriñu ko moom yàlla borom bi subhanahu wa taala dara mbokk yi nañ bokk ñun ñëw ñëpp ñu xam ne weer wi ñu ne weer wu tedd la am na ay mbir yu siy xew yoo xam ne yooyu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy jéggal aji woor ji am na loo xam ne léeg-léeg mu laal la ci biir weer wi waaye bu la laalee ci bëccëgu weeru koor yi nag xamal ne loolu moom jéggal nañ la ko yàlla jéggal na la ko ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne sax danañ ci am ay laajte yu ñuy laajte bokk na ci yooyu tànnal nañ leen ci juróom ba juróom benn bokk na ci yi nga xam ne bu la dalee ci bëccëgu weeru koor bul foog mukk ne suma weeru koor bi yàqu na léegi damay dem naan indoon naan donte woon sax boo demee ci maaliki yu ne yi dañuy wax ne su fekkee ne dafa am lu yàq sa weeru koor ba nga yëg ne suma weeru koor yàqu na ñu ne lii des ci bëccëg bul lekkati bul naan da ngay continuer su weer bi deexee nga dal di ko fay su ko defee kon loolu nañ ko bàyyi xel bu njëkk ba mooy mu ne bal o réex mooy nga wan say taflit loolu ñu bëri la dee sonal da ngay gis jàkk yoo xam ne sax dañuy teg ay pot def suuf léego-léeg nga xaartandiku léego-léeg nga bàyyi sa gémmiñ gi ba mu fees tepp nga dem yabli ko fa yëngal li fi diine islam diinu nasifun diine bu set la tasu lu set rek la bëgg léeg-léeg boo tasee ni ci mbedd mi pocc ji mel ni lu ma la mënta wax ndax li ngay génnee mën naa am léeg-léeg feebar sax mën na cee nekk su wowee ngelaw li mën na koy fuuf keneen mën na koy nokki nga dellu ko jox feebar boobu moo tax yow mi nga xam ne wóor na la ne balaa weeru koor bu taflit ñëwee da nga koy wann kon na la leer ne wann gi ngay wann sa taflit yi ci biir weeru koor yàqut sa weeru koor loolu nañ ko bàyyi xel bu baax moo gën foo toll rek di tafli ba léeg-léeg dox ci mbedd mi sax daf lay xaw a të ndax léeg-léeg nga gis façon taflit yoo xam ne yu ñaaw la kon moo tax mu ne bu njëkk ba mooy wann taflit ndax loolu baax la ci doomu aadama yàllaa ko bindee sa lame bi dafay seb moo tax boo fa defee ñam boobu gën a mën a tooy gaaw mën a ratax pour nga mën koo wann loolu yëpp mbindee foofu yàlla borom bi subhanahu wa taala kon nag nga xam ne kon ndeke wane tafli loolu moom yàqut weeru koor xaaxandiku bi nga xam ne sax daf la not dal di ñëw nga wan ko yàqut sa weeru koor waaye sib nañ ko nag ndax xaaxandiku moom feebar la ndax lu bon la loo xam ne mu ngi bëgg génnee ci biiru doomu aadama seetal foo ko tafli ba pare nga dal di ko suul waaye taflit yii nii nga xam ne ci biir gémmiñ gi dafay seb rek yooyu moom mën nga koy wan du la wàññi dara liñ ci jublu nag mu ne mooy riiqu nafsihi maanaam yuut yi nga xam ne sa gémmiñ gi la baxee ko lii seb baxee ko sa gémmiñ gi waaye bu baxee koo xoon nag mu ne ci beneen gémmiñ ñëw ci sa gémmiñ gi nga wadd ko loolu dafay yàq sa koor ñaareel mooy xalabatul xay mooy koo xam ne da nga toog rek xel mi di teey rek boobu ci ñëwal la su la wóoree ne wacc bi dee ñëw na ba ci gémmiñ gi waaye dara delluwut mu ne kon nil sa weeru koor xam ne weeru koor woowu yàqut gannaaw amul lu delluwaat ci biir bi ñette la mooy ibtilaaw zubaab wal xubaar da nga doog ba mu yàgg rek léeg-léeg dafay dal nit nga ubbi sa gémmiñ di wax rek weñ wi dal di naaw rek na sërëx ci sa gémmiñ gi ba nga bëgg koo génnee doo ko mën a génnee fekk moom raw na loolu itamit ñu la jéggal ne la ko ci biir weeru koor wala pënd yii nga xam ne dafay xew comme ñiy dem ci liggéeykaay ciment yi dégg nga ak ñiy liggéey ci ciment pënd yooyu noonu ñu ne jéggal ne la ko su fekkee ne war na nga ko naka noonu al isbaahu junuban mooy ñeenteel ba mooy da nga xëy nga fanaanoo janaaba démb rek am na ku ma koy laaj yow léegi yëg nga ne nodd nañ salaatu te yow mënaguloo ko sangu wala sax mën naa am bëgg ngaa sangu waaye ñi may xuuloo ndox mi loolu jotewut ak sa koor gi dara la joteeg sa koor gi kay mooy toog ba dégg na salaatu xayri mi naw mi nga joteeg soxna si wala soxna si ne dama la soxla loolu moom dafay yàq koor te dafay waral lu ñuy wax kafaara waaye pour ne rek man dama fanaanoo janaaba loolu soo xëyee continuer sa or gi ndax sa or gi ak janaaba ju dara soo ko indoo xool itamit yàqut sa koor gi juróomeel ba mooy al ihtilaamu fi ramadan maanaam da nga ne ci bëccëgu weeru koor ba mu yàgg coono ñëwale nga ne xaaral ma dem noppaleku ji te du fu sedd nelaw dal di la jël nga ne ci biir nelaw yi dem ba mu yàgg mu mel ni comme da nga jotee ak sa soxna da nga doon sëy ak moom wala mu mel ni comme da nga jotee ak sa jëkkër da nga doon sëy ak moom am lu génn ci yow jotewul ak sa koor dara yow soo paree am nga ndox demal sangu ji rek nga continuer sa koor waaye yàqul ci sa koor gi dara juróom benneel ba mooy al aklu wa surbu naasiyan bëccëgu weeru koor la
ñi nga xam ne fa tabarakallah dañoo gëm lekk lool ni comme suma mbokki caameen yi gëm lekk lool léeg-léeg gerte boo ko fekkee doo ko mën a romb nga gis gerte gi rafet rek nga canc si ñetti doom ñeenti doom rek dal di ko sax rek dal di ko yëy wann ko rek nga dellu firi say bëri na xay man si koor laa ne de yo ñu ne continuer sa koor ndax da nga fàtte te itamit da nga juum loolu moom du yàq sa koor li ne ci gémmiñ gi fexeel nga yebli ko waaye bu fekkoon ne am na loo wan nit ñu ne loolu yàqul koor ndax loolu dina ñëw ci kanam sang bu tedd bi am na xaddis bu mu si wax ñu ne bu boobaa nag boo demee ci maaliki yu na yi ñoom dañoo wax ne kooku dee wax dëgg yàlla nag mu ne kii de fàtte nag ki fàtte lekk mooy ki fàtte it naan yu demee ni ki noonu ñu ne moom na continuer bés ba waaye nag bu weeru koor dee maaliki yu na yi ñoom sopp nañ bés boobu nga dal di ko fay mu ne nag fay gi dafay nekk fil fard maanaam ci weeru koor laa doon waaye bu fekkoon ne koor ak coobareexu la da ngay naafi la ñu ne kon boobu du jar fay waaye maaliki ñoom loolu lay wax lu tax mooy sang bu tedd bi alayhi salaam ci ñi wax ne doo fay yonent bi moo wax ne man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba fal yutim sawmahu fa innama atamahu llahu wa saqaahu muttafaqun alayhi ñu ne sang bi nee na képp koo xam ne oor nga fàtte lekk wala nga naan mu ne kooku ne continuer naka kooram nga ndax yàlla mooy ki ko lexal yàlla mooy ki nga xam ne moo ko jox ndox mum naani tamit kooku muttafaqun alayhi ñii solo xaddis ñoom ñëpp d'accord nañ ci loolu naka noonu tamit sang bu tedd bi nee na man aftara fi ramadana nasiyan fala qadaa alayhi wala kafarata rawahu daaru qutni sang bi nee na ku fàtte ci bëccëgu weeru koor nga lekk wala nga naan mu ne kooku sax amut pay mu ne bëccëgi kooram boobu na kon ne rek doy na ko du fay te du def li ñoo wax yi tamit kafaara ndax tayu ko loolu daaru xutni yi nettali na ko sallallahu alayhi wa sallam kon pour dànkaafuñu mooy yii yëpp yu sew la yoo xam ne loo ci mën a moytandiku nag nga moytandiku moo gën rawatina nag wax joo xam ne waxi mbóosóor la sang bi nee na man lam yada qawla zuur mu ne waxi mbóosóor dox mbóosóor laal mbóosóor def mbóosóor te mooy wax wala def li nekk ci gannaaw dëgg te ku am xel ku ko gis ne kii warta def lii wala waru koo wax wala waru faa dem wala waru koo laal mu ne kooku su fekkee ne bàyyiwul loolu mu ne kon de jarul sax mu bàyyi lekk ak naan ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala amatul soxla pour mu bàyyi lekk amatul soxla pour mu bàyyi naan su ko neexee na lekk na naan ndax kooku woorul loolu Buxaari yu sol na ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم يسر لنا الحج بعجالة اللهم يسر لنا الحج بعجالة اللهم يسر لنا الحج بعجالة اللهم تقبل منا صلاتنا وركوعنا وسجودنا وصلاتنا وجميع ما نرتكبه اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد